bismillah. Xadi Jaw tey daa mel ne café gi tàng na de xanaa ci xol bugaan bi nga tàngale bii de moom wuri naa café gi démb moom kay moo gën a gaaw sof moom dangay teg léegi mu tàng léegi vraiment kii moom xam naa ne Sénégal yi buñ ko nandee comme ni ma ko nandee moom léegi tey njaayum gaz wàññeeku de waaw gaz dina daanu de léegi ngay teg mu tàng léegi vraiment man de wax dëgg yàlla am na ci jigéen ñoo xam ne neen ma ren de ci xol bugaan bi ci la ñu lakk yàpp ma neen xaa ñu ne mu laay ustaas du ay caaxaan Seydina Ousmane rek la ñuy topp de yal na jàmmum yàgg noonu privé yëpp de mi ngi leen di détecté. yéen a ko doon laaj disponible na ci marché bi muy gaz xolu bugaan gaz bi nga xam ne si moo gën a efficace ci gaz yi. yow mi nga xam ne si da ngay xew bëgg gan yi teel a yeewee ku bëgg tamit togg gi teel a pare dama ne gaz xolu bugaan daal dara gënu ko cee gaaw. tàngal café moo ci man. di wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de Pastef ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax mais li wóor mooy yow xam nga ma ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey yow xam nga loolu. ñàkk laal gasoil naxaate la. ma wan la nag ma wan la ko. ok essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. saaku ngooñ taamu booy lu mu doon jar. ferme-moi. jàmbaar xam nga lan mooy suma objectif jàmb ma ne ko xam nga lan mooy suma objectif mooy su ma nekkee président de la république bu Sénégal bu ñu nee bu nit nee Guèye laa sant dañ naan la Guèye ban la boo nee Guèye Dany ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. Pensée pieuse à l'endroit d'une personne exceptionnelle. baax na am jom doon la tax a jooy am jom